salaamaaleykum sama gars yi mbaa yow ngeen ci jàmm barikalla assemblée nationale nee nañ état bu Sénégal bu la neexee mën ngaa signé fi mu nekk nii lépp lu ñu waroon a def ñoom def nañ ko ngir diggante Sénégal ak Maroc prisonnier bu fa nekk ñu mën laa indiwaat waaye leeral nañ ne président Macky Sall jegewu ko laalewu ko loolu concerné wu ko moom. waaw président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye nangu na kon ñu càmbar ci assemblée nationale proposition de loi bii dindi loi d'amnistie bi waaw ndax loolu député Amadou Ba bu Pastef moo ko proposé. waaw waa assemblée nationale ne dinañ ko càmbar kon le 2 avril waaw kon nag Thierno Alassane Sall moom dafa jàpp ne proposition de loi amnistie boobu ay caaxaan la ndax neen làq doom duma doom la gën a nuru waaw nees ko mën a waxatee assemblée nationale googu Moustapha Diop ci ay mbiram daan ci yëngu kon ngir teggi mbalaanub kiiraayam mën koo yóbbu ci kanamu yoon ñu atte ko waaye moom nee nañ dafa zen Branco Stander mooy ka doon jëflanteeg Jean Michel Sène ca ASER ñoom nee nañ ñu ngi soutenir ASER ba pare bëgg a woote médiation lu ëpp 20 taxi ak ay mobilité ay woto la ñu yóbbu kon ca commune bu Ndar ngir dem beeg dikk bi gën a yomb état bu Sénégal a def loolu. APR yàq nañ Keteme Diomaye ak Sonko ne réew mi dañ ko bëgg a yore ci dictature waa gëm sa bopp bu ganit wax loolu nu ni mel waaye Waly Diouf Bodian ak Ousseynou Lu tontu nañ leen tontu lu fort mu ngi ci këru yéenekaay mënees na ko waxee noonu. Mouhamadou Kamité Aïdara mooy Ginces moo wuy ju boromam yal na ko yàlla yërëm Aliou Cissé tàmbale naa coach foofa ca Libye Augustin Senghor ne dafa bëgg a bokk FIFA am waaju ñu jàpp ci génn gétt mu doon sàcc ay xar mu ne biiram moo doon daw kenn dal ak jàmm jaa ngeen jëf.